gën koo dëgëral gën koo kàttanal ba mboolem naal yi nga xamee ni moom la am yéene liggéeyal ko lislaam yépp liggéeyal ko sëriñ bi yépp yegg. ñu am mbégte tey nag fas yéene fàttalante ak yéen tomb boo xam ni tomb bu am solo la, muy tomb loo xam ne dafay aji ci julli. ñu war a nafar xam le waxtu yi julli yi ak seeni àtte, waaye julli gu mën di doon it bu la ca dala rawee, maanaam nga ñëw fekk ilimaan rawee la ci dara, moo koy fayee ci anam ga nga xam ne moo dëppook ni ko lislaam jàngale. ndax lislaam lenn lu ci ne daf kaa jàngale wax ko ci aw yoon wu leer nga xam ni amul lenn loo xam ne làmmutu daf ci amu yoon, rawante naag lu aju ci wàllu jaamu yàlla, rawante naag lu aju ci julli yi nga xam ne bokk na ci jaamu yàlla yi gën a màgg. kon julli juróom yi nekk farata ci nit ki, julli gu ci ne am na waxtu woo ko yàlla wutal. muskàllaf bi yàlla digal mu war a amul julli googu, mu war a xam julli gu ci ne waxtu wi fi mu tàmbalee ak fi mu yem. waaye bu dee julli gi it mu war a xam ni ñu koy jullee ci bu fekkee lépp, waaye bu ko ca dara rawee it mu war a xam ni ñu koy fayee. waxtu ci sariya bu ñu ko waxee mooy jamono joo xam ni moom lañu teg ne nañ ci amal jaamu yàlla gi. lépp loo xam ni jamono la ñu teg ko digle ak jaamu yàlla ne nañu ko def ci jamono ji, loolu ñu tuddee waxtu ci sariya. waxtu nag dina séddale ko ci ñaari xaaj. am na lu ñu tuddee waxtul adaa, te waxtul adaa bu ñu ko waxee mooy waxtu yi nga xamee ne ci la sariya tënk ci ne nañ ci amal jëf gi. waxtu woowu nag mën naa nekk lu yaatu, mën naa nekk lu xat. bu yaatoo mooy jaamu yàlla gi waxtu wu ñu ko wutal jaamu gi xaj na ci, leneen lu bokkut ak jaamu gi xaj na ci. bu xatee nag mooy jaamu yàlla gi waxtu wu ñu ko wutal moom rek moo ca xaj waaye leneen xajaatu ca. niki waxtu yi nga xamee ni moom la ñu wutal julli juróom, bu ñu nee waxtu tisbaar mi ngi tàmbalee ci waxtu sàngam ba yem bërëbu sàngam, ne diggante bi ci leen digle nit ci amal ci julli tisbaar gi nga xamee ni ñeenti rakkaa la. bu ñu xoolee dañuy gis ni ndigal loolu xaj na ci biir waxtu wi, waaye leneen lu dul ndigal li it xaj na ci biir waxtu wi. waxtu wu mel noonu nag ci ndigal lu mel nii kii taxawee ndigal li dañu koy tànnloo, bu ko neexee mu def ndigal li ci njëlbeen waxtu wi wala ci digg bi wala ci mujj waxtu wi. li ñu koy sant rek mooy mu góor-góorlu ba du génn waxtu wi, waaye ci biir waxtu yi fu mu ko fa def baax na. donte la nag def ko ci njëlbeen waxtu wi mooy digal. waxtu wi mën naa nekk lu xat ba nga xam ni ndigal li yàlla digle rek moo ci xaj, nga xam ne leneen du ci xaj. boo ci bëggee def leneen lu bokkut ak loola it du sotti. niki weer wi ñu tuddee weeru ramadaan ba noppi digle ci woor ko. xam ngeen ni weer woowu woor weeru koor rek moo ci xaj, leneen xaju ci. ba tax na nit ki bu bëggoon a woor geneen koor bu bokkut ak weeru koor ci biir weeru koor, koor googee du baax. dañu naan ko waxtu wi yaatuwul noonu. kon waxtu mën naa yaatu ba ndigal li xaj ci leneen xaj ci, waaye waxtu mën naa xat ba nga xam ne ndigal li rek moo ci xaj. bu ci ndigal li doo nga xajee nag saa sa waxtu wa jotee rek li la digal mooy nga jug
nekk ci ndigal la mu ànd ak waxtu wi. waxtu woowu ba tey nag dinañ ko séddale ci waxtul muxtaar ak waxtu dururi. waxtu muxtaar mooy waxtu wi nga xamee ni moom la lislaam digle ne muskallaf bi mën na cee amal jaamu yàlla gi, mën na kaa amal ci njëlbeen gi wala ci digg bi wala ci mujj gi. bu dee waxtu dururi nag mooy waxtu wi nga xamee ni ñi am ngànt rek lañu may ñu julli ci, nga xam ni nit ki bu yeexee def jaamu gi ba waxtu muxtaar ma jeex mu def ko ci waxtu dururi yi te amutoon ngànt lu ko gàllankooroon ba mën kaa def ci waxtu muxtaar ma, dañuy jàpp ni dina am bàkkaar ci yeexe googu mu def. loolu it nekk loo xam ni lu mat a bàyyi xel la, ndax boroom xam-xam bi ñu wax Xattaab day wax ni waxtu daruri bu ñu ko waxee wa maana kawnihi daruriyan annahu laa yajuusu li gayri ashaabi daruraat taxiiru salaati ilayhi wa man aqara ilayhi min gayri usri min al axsaar fa huwa aasim. waxtu daruri dañu kaa teg ngir ñi am ay ngànt man caa amal seen jaamu yàlla, waaye képp koo xam ni dangaa xaar ba waxtu daruri jot ngay dog di amal jaamu yàlla ga la yàlla digaloon te amuloo ngànt lu la ko teewoon def ci biir waxtu muxtaar mi, dañuy jàpp ne am nga bàkkaar. bu ko defee nag muskàllaf bu ci ne war naa xam waxtu julli, war naa mën a jaara ci xam-xam yi nga xamee ni ci lay sukkandiku ba xam ne julli sàngam waxtoom mi nga tàmbalee ci waxtu sàngam jeex waxtu sàngam. bu mënut loolu it mu xool borom xam-xam boo xam ne xam-xamam màcc na ci loolu ba noppi it nekk ko maanu mu roy ko ca. ni ki borom xam-xam yi bind weer wu ne ñu xam ne julli gu ne waxtu wi fi muy joteeg fi muy jeexee bind ko ci ay kéet doon ay nit ñu xam ci ak maanu. loolee ko amul xam-xam ba mën a def noonu mën ngaa sukkandiku ci ñoonu, mën ngaa it royu ci ñoonu. bu ko defee nag ñu tàmbalee ci waxtu jullik suba. ak jullik suba googee buñ la ci rawoon boo ñu woon fekk ilimaan rawale ci dara noo koy fayee. ñu wax ni jullik suba dinañ ko tuddee jullik suba ndax ak waram mi ngi amee ci bu suba dee jot. am na it ci borom xam-xam yi ku ci mel ni imaamu Malik ak ku ci mel ni borom xam-xam yi nekkoon Madina ak ku ci mel ni Abdullahi ibnu Abbas ak ku ci mel ni Abdullahi ibnu Omar dinañ ko tuddee salaatul wusta, jullik diggu doomu. nga xam ne ñoom dañoo jàpp ni tisbaar ak takkusaan yaar yooyu ñoo bokk waxtu ànd, timis ak gee bokk waxtu ànd, kon jullik suba gi beru moom la ñu tuddee jullik wusta. julli googu nag waxtoom mi ngi tàmbalee ci bu alfajru saadiq jotee, mooy bu demee ba mujj guddi gi mu leeraay goo xam ni noonu lay continuer di leer ba jant bi fenk ba keroog jant bi di so, loolu ñu tuddee alfajru saadiq. bu ñu yeggee foofu waxtu julli suba jot na, kon muxtaarum julli suba foofu la tàmbalee ba keroog muy leer goo xam ni boo gisee góor xàmmee ko jigéen, waaye boo gisee jëmm it xam ni kee diw la, waaye boo gisee couleur xam ni couleur bee nangam la mel. boobaa kon ñu jàpp ne foofu la muxtaar ma yem. kon bu ñu demee ba nit ki mën a xàmme diggante góor ak jigéen ak couleur, foofu la muxtaarum julli suba yem. li tàmbalee foofu nag ba keroog jant bi commencé fenk ba fenk tegi du mat mooy waxtu doroor yi julli suba. julli googu nag boo ñëwoon di ko jullisee ci am mbooloo fekk ilimaan rawee la ca benn rakka, kon boo àndeek moom rakka bi nga xamee ne moom nga ànd ak moom bu sëlmalee war ngaa jug fay rakka bi mu la rawee. boo jógee di ko fay nag boo jógee doo kàbbar, da ngay jug taxaw noonu rek jàng faatixa ak saar biral ko. bu yeggee it doo xunóotaat, ndax xunóot ba mel na ni rakka bi nga dab ilimaan ànd ceeg moom defoon na ko. nga daal di rukkoo siggi yegg la sa julli ba su jóode mat nga taayee sëlmal.
noonu la ñuy fayee benn rakka bu la raw ci julli suba. waaye nag boo xasee ba jug di fay nga xam ne men yow képp yaa taxaw saa soo rukkoo ba sujjóot boo waxee sami allahu liman xamida danga cee boole waxaale rabbana walakal hamdu. ndax ba ngay nekk maamoom la ñu digaloon bu ilimaan waxee sami allahu liman xamida yow maamoom nga wax rabbana walakal hamdu. waaye bu dee kenn kuy julli la moom day boore ñaar yépp waxandoo ko. loolu mooy li borom xam-xam yi wax ci julli googu. bu dee waxtu julliw tisbaar nee nañu mi ngi tàmbalee ci bu jant bi wëlbatikoo ba nekk ci digg asamaan. li tàmbalee foofu nag dem ba nga xam ni jëmm ju taxaw ju ne takk ndeer ba bàyyeekoo ci moom mook jëmbam ñooy tolloo ginnaaw bañ ci génnee ker gi nga xamee ni jant bi muy ñëw moom la indaale. foofu la ñuy wax ni muxtaarum tisbaar foofu la yem. li tàmbalee foofu nag ñu koy tuddee aaxirul xaama ba keroog jant bi so mooy doroor yu tisbaar. tisbaar googu nag mën ngaa ñëw fekk ilimaan rawee la ci benn rakka wala ñaari rakka wala ñetti rakka. lu mu ci mën di doon nag nga war a xam bu ilimaan sëlmalee boo jógee di fay naka ngay def ak naka la lislaam jàngalee yoon wi nga xamee ne ci nga war a faye. tisbaar bu fekkente ni ilimaan daf la caa rawee benn rakka nga xam ne ànd nga ak moom ñetti rakka kon bu sëlmalee ba nga jug di fay boo jógee doo kàbbar. bu ne doo kàbbar mooy doo wax allahu akbar da ngay jug rek taxaw ba yemoo jàng faatixa jàng aw saar yalu ko bu matee nga rukkoo siggi sujjóot yeggale sa julli toog taaye sëlmal. loolu mooy àtteb bul la ci rawee benn rakka. mën ngaa ñëw it fekk ilimaan rawee la ci ñaari rakka nga xam ne ñaar nga ànd ak moom boobaa kon nag bu ilimaan sëlmalee ba nga jug di fay boo jógee da ngay kàbbar wax allahu akbar jàng faatixa aku saar yalu ko rukkoo boo siggee ba sujjóot di mat boo siggee na nga jugaat taxaw bul toog ci diggante bi indiwaat beneen rakka jàngaat ci faatixa ako saar yaluwaat ko rukkoo boo siggee sujjóot di mat nga toog taaye doog di sëlmal. lan moo tax ñu ne ñaari rakka yi ngay indi bul toog ci diggante bi mooy tisbaar ñaari jataay la am. jotaay bu njëkk bi ngir taaya ju njëkk mooy boo amee ñaari rakka. jotaay bu mujj bi mooy bu ñeenti rakka yi matee. ginnaaw ànd nga ak ilimaan ñaari rakka ba toog taaya kon nag ñaari rakka yi ci des doo toog ci diggante bi yow ndax boo toogee ci diggante bi day mel ni dangaa toog ci am ñetteel te jullit ñeenti rakka kenn du toog ci ñetteelu rakka ba. léegi nag ilimaan mën na la caa rawee ñetti rakka nga xam ne benn rakka nga ànd ak moom. foofu it bu ilimaan sëlmalee boo jógee dafay bul wax allahu akbar maanaam mooy bul kàbbar da ngay jug taxaw jàng faatixa aku saar yalu ko boo paree nga rukkoo siggi sujjóot bu sujjóot ba matee nga toog taaya bu njëkk. ndax boo xoolee benn rakka bi nga indi ak benn bi nga ànd ak ilimaan boo ko boolee muy ñaar te jullit ñeenti rakka nag ku ci am ñaar rakka war a mën a toog taaya bu njëkk. boo taayaa ba taaya ji jeex nga jugaat indiwaat beneen rakka boo xam ni faatixa nga ciy jàngaat ci aw saar yaluwaat ko rukkoo siggi sujjóot ba sujjóoti mat nga jug bul toogaat ndax foofu mooy sa ñetteelu rakka te jullit ñeenti rakka kenn du toog ci ñetteelu rakka kon da ngay jugaat. boo jugaatee nag rakka bu mujj bi faatixa rek nga cay jàng daat koy yalu boo fa dee nga rukkoo siggi sujjóot toog taaye sëlmal julli gi jeex. boo dee xool kon rakka bi nga ànd ak ilimaan faatixa nga ci jàng rakka bi nga mujjee julli it faatixa rek nga ci jàng waaye ñaari rakka yi nekk ci diggante bi faatixa aku saar wenn bu nekk ci moom nga cay jàng. kon loolu mooy àtte julli ñeenti rakka goo xam ne dañu koy yalu bul la ci rawee benn rakka wala ñaar wala ñett nii dañu koy fayee. bu ko defee tisbaar nag dañ koy tuddee salaatu zuhri ngir na mooy julli gi nga xam ne ni mooy julli gi gën a feeñ aw waxtu ci lislaam wala bokk dinañ ko tuddee julli gi nga xamee ne moom la yonante bi
alayhi salaatu wasalaam njëkk a jàng, moom la ko Jibril njëkk a jàngal wan ko ni ñu koy jullee. am na it ñu koy tuddee salaatul ula, ñu wax loolu dañoo jàpp ne mooy julli gi njëkk julli. am na it ñu koy tuddee salaatu alhajira, ngir na julli la goo xam ni jamono ji jant bi tàng foofee la ñu koy jullee. mu des jullik takkusaan ak waxtoom. takkusaan borom xam-xam yi nee nañu fi waxtu muxtaarum tisbaar yam foofee la muxtaarum takkusaan tàmbalee. mooy bu ñu demee ba jëmm ju ci ne jëmmam ak takk ndeeram tolloo, ginnaaw ba nga xamee ne dañ ciy génne ker gi nga xamee ne jant bi muy ñëw moom la àndaloon. li tàmbalee foofu nag ba kerek nga gis suuf si commencé mboq, miir yi du mboq, te mooy bu ñu àggee ba jant bi di waaj a so, ku xool ci suuf ak ci miir da ngay gis muy commencé mboq, foofu la muxtaarum takkusaan yem. li tàmbalee foofu nag ba kerek jant bi so mooy waxtu dóoróor yu takkusaan. takkusaan googu nag buñ la ci rawee benn rakka ni nga koy fayee mook ni ñu waxoon ci tisbaar ñoo bokk àtte. buñ la ci rawee ñaar rakka ni nga koy fayee mook la ñu waxoon ci tisbaar ñoo bokk, waaye buñ la ci rawee it ñetti rakka ni nga koy fayee mook la ñu waxoon ci tisbaar ñoo bokk, ndax ñoom ñaar ñoo bokk lépp, ñoo bokk ñoo bokk doon ñeenti waxtu ñeenti rakka ba noppi it bokkaat nekk ay julli yoo xam ni lañ cay jàng lépp dañu koy yelu. bu dee nag waxtu timis nee nañu bu jant bi sowee foofu la waxtu moxtaar mi tàmbalee ba keroog li ñuy tuddee maqibu safax di am. ginnaaw bu ñu jullee timis ko xool ci asamaan si da ngay gis ay xonq yooyu nag bu demee ba dugg ba jeex ba nga xam ne gisatuloo benn xonq loolu ñu tuddee maqibu safax. bu ñu yeggee foofu waxtu timis jeex na. boroom xam-xam yi dañ cee wax ñaari wax. daa am ñu wax ne waxtu wi yaatu na yaatu gog mi ngi tàmbalee fi jant bi sowee ba keroog xonq yooyu du dugg, loolu la ñu teg mi waxtu muxtaar mi. bu ko defee nag li tàmbalee fi xonq yi duggee ba keroog fajar du jot mooy waxtu daruur yi. wax jooju it mel na ne wax ju dëgër la, ñu ëpp ci borom xam-xam yi leeral nañu ko. am na it ñu wax ni timis waxtu wi yaatuwut. saa su jant bi sooyee ba ñu noddu liqaam, mboolam sàtt yi ñuy sàtt ci yow mi julli daje ci yow, boo kàbbaree boo jullee ba ne asalaamaaleykum sëlmal waxtu wa jeex na. loolu it wax la joo xam ne borom xam-xam yi wax nañu ko, te sëriñ bi ci am njàngaleem indi na ñaar wax yépp. téere bi ñuy wax Tasuudu Sixaar. kon ñu ngi jéggalu ñëpp. wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Allahu akbar. Allahu akbar. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح.